من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare waaye di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole nu baal nuyu beeg ziare bi dañ si jël suñu kilifa di Cheikh Abdou Salam Diène xam naa ci tënk buñ ko nuyee rek dana yóbbaale ñëpp ndax waxtu wi xam na di jaajëfal bu baax mbokki dongo yi nga xam ne ñoo fi jaaroon léegi ju def alquran ji mu doon lu am solo ndax buñ ñëwee daara ji rek daara ji di daara Cheikh Abdou Salam Diène dañ fi jàngale alquran waaye di fi yare kon mënu woon a ñàkk ñu ñëw fi def fi tare fi alquranul karim moom alquran nag mu doon lu am solo ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam maanaam alquran mooy li nga xam ni si lañ war a sukkandiku am si lañ war a gindikoo ba mboolem li ñu war a def ci àdduna rek ñu matal ko kon alquran lu am solo la suñu sëriñ ba di suñu yaakaar te ëllëg di Cheikh Ahmadul Khadim doon lu mu fonkoon dem ba àgg ci wax ni maada kay bil kitaabi maskadirin bi yadi qaidil bashiril ma'in ni maanaam alquran mooy sama tum may womatoo maanaam sama tum may womatoo mooy alquran tum mbokk yi mooy as ngumba maanaam ak gumba bant bi muy yor di womatu ba mën a xam fu mu jaar loolu mooy tum suñ tuwaa ne mën na sama tum mooy alquran waaye yemu ci mu dellu ni kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa ukhra min al karb ni maanaam alquran mooy téere bi nga xam ni si lañ yaakaare si la ñuy yaakaare yërmande yàlla waaye si la ñuy dimbalikoo tamit àdduna ak alaxira kon alquran lu am solo la bare tamit ginnaaw bu loolu jàllee ku ne xam na ni daara ji dañu fiy jàngal alxuraan ak di fi yar te ku nekk xam na ni ab yar ni ci xës de amee solo ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni wajaal isaaraati ka sayqi tarbiya wajaal ibaaraati ka sayqi tarqiya maanaam dañu yow suñu borom nag ma defal sama xasida yi sama ishaara maanaam sama bind mu mel ni sëriñu tarbiya ba tey nga defal ma sama bind mu mel ni sëriñu tarxiya chef laat day wax ni foo gis Sëriñ Tuubaa ni wajaal goo gis Sëriñ Tuubaa def ko rek jaala la may ma goo gis Sëriñ Tuubaa wax ko yàlla def na ko ba noppi may nag ko ba noppi li koy firneel mooy mu tekki ne xattee yuusil murid tarbiya li seel jalaali wa murid tarxiya mu ni yàlla defal na ma sama mbind di eggale nit ci yàlla kem ni sëriñu tarbiya ak tarxiya di eggale ci yàlla kon defe naa loolu muy firnde ji waaye yëmu ca mu ni kitaabatee qaaimatun muqaama seexi muraqin yahabul maqaama mu ni sama bind man Sëriñ Tuubaa taxawaay maqaama sëriñ bu yare kon defe naa xës de lu am solo la mun da ñàkk kon lenn ci mbokki dongee bu ñëwee def ci ay leeral mu dem ba yàgg mel ni suñ borom subhanahu wa taala da koo defal tawfeex ba mbooleem li mu doon ñaan suñ borom may ko lu ko kawe te muy kitaabati faqat shuyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuqa tarbiya da doon ñaan maanaam am bindam mel ni sëriñu tarbiya ak tarxiya suñ borom may ko mu ni suñ borom may na ma sama bind kawe na sëriñu tarbiya kawe sëriñu tarxiya kon dañuy daaneel foofu kàddu yi di wax ni kon képp koo xam ne yaa ngi yeewee ci daara ji rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal tawfiq ba lépp li ñu fi wut yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ko di ñaan suñu borom subhanahu wa taala waajur yi yàlla def si ñoon xolub muñ ku nekk xam na doom ni mel ci xol waaye ñu bañ a yàkkamti rek ba li nga xam ne moo indi donga yi tout tànk ci daara yi ñu mën ko matali kon di wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu xayral baraaya wa man walita yàlla habuli bi fallika ya walim wasalati khairal baraya wa man walita yàlla habuli bi fallika ya walim wasalati khairal baraya wa man walita yàlla habuli bi fallika ya walim wasalati
سادة ولستجب دعوتي يا بر يا الله علي تبت معوت الذنب جملته تات كل يا تواب يا الله علي تبت معوت الذنب جملته تات كل يا تواب يا الله أنت الذي من عدا إسلام منتقم والانتخمت بما لقطت يا الله أنت العفو الذي عني عفوت بلا إبخاء عيب هديت الكل يا الله أنت الرؤوف الذي عاينت رأفته ولا تواجه لي أعضاء يا الله يا مالك الملك لي وسعت دون جوان في الملك والملكوت الدهر يا الله يا ذا الجلال وذا الإكرام هب لي ما لاخترت دنيا وأخرى منك يا الله خذ لي يا مقسط المطلوب عن شعراء هلا وهبا مع الرضوان يا الله يا جامع اجمع لي الأغراض مرتديا عني بكونك لي في الجميع الله أنت الغني الذي لا ينتمي خرض إليك هب لي ما أحتاج يا الله أغنيتني إنك المني بلا سبب فسرمدا ليكن بالفضل يا الله أعطيتني إنك المعطي من الكرماء كفيتني جملة الأعداء يا الله منحت يا مانع الأسواء من قبلي ولا توجهني ما شاء يا الله منحت يا ضار مني الدر في أبد ولا توجهني إضرار يا الله منحت يا ضار مني الدر في أبد ولا توجهني إضرار يا الله منحت يا ضار مني الدر في أبد ولا تواجه لي إضرار يا الله لقد في كل شيء نفسي كرم يا نافع لذوي الإيمان يا الله نوت يا نور كل صافيا أبدا كفيتني ظلم الأشياء يا الله خلقت لي منك يا هادي هداية من قد صاحب المصطفى المختار يا الله أنت الغني الذي لا ينتهي خرض إليك هب ما تاج الله خلقت لي بغيادي هداية ما قد صاحب المصطفى المختار يا الله أنت البديع الذي بان بدائعه خذ البدائع لي بالأجر الله لصفي عمري يا باخي بخير رضا وتبخني بكتاب الله يا الله أنت الغني الذي لا ينتمي خرد إليك هب لي ما أحتاج يا الله أنت الرصيد الذي قد قلت لي رصدا في كل شيء مع التفسير يا الله أنت المصور أنت الصبور الذي واجهت لي سمنا وقد ذهبت بما أباه يا الله أنت المصور أنت الصبور الذي واجهت لي سمنا وقد ذهبت بما أباه يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد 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 مدلنا الإيمان والإسلام
محمد أنى لنا المرامى فضل الصلاة والسلام دعا الذي خالصنا الإكرام توجيهنا له رضا الأقلام منى بما يخلد دراما ربي علينا ورب الكلام Bang kebayang. محمد أعطينا إلى جناتنا محمد سجل السما هدية لا تطوي خداما دماما بلغاما إلى سواي مكروه دواما مع النبي قبل استسخاما عني ولا يردني علاما عجب للهمى وانتقاما وما فساد الأولياء من بما يخلد دراما ربي علينا وهب الكلام من بالله واجعل كراما لحبنا ولا نرى لآما من بما كل بخد تاما عن كل ما سار إحكاما دينهم كنا يوم قداما وهم من به